nga xam ne weer wi nu dugg ndeysaan waxoon naa la ko ci émission bii weesu fukki fan biñ ci duggee ci la Seexul Xaddiim yëkkati loxoom ci safar gii xam nga dafa am loo xam ne nee naa la sëñ Tuubaa moo ko bindal boppam njëkk naa bind xarajtu yawma sabti rabi'a safar jooju sëñ Tuubaa dafa bind ni maa ngi génn ci rabi'a safar mooy ñeent fan ci weeru safar waaye génn googu bokkut ak génn gi nga xam ne saamina achar la wax kon ñu bàyyi xel sëñ Tuubaa bi muy jug lu ko taxoon a jug nee naa la boobu tubaab bi dañu jël jaasi gàll ko ca kaw lislaam daal ni képp ku teg yàlla place mu wax Seydina Muhammadu Rasulullaahi mooy kan ñu teqale sa bopp ak sa baab sëñ Bamba yëkkati loo xam daal ne ahyaytu fiihi maa amaatuhul wara min al ulumi id arahumul qara nee na xam-xam li ci dee lépp ak diine dinaa ko dundal ndax nee na ñu bari ci ñu ko rey gémmantu moo leen jàpp daal ni lépp lu mu jaral lislaam ngir islam bañ a taxaw jaral na ma lu ko ëpp téeméeri yoon ngir lislaam taxu man bàyyi Cheikh Saliou Mbacké Xaadimul Mustafa ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu ci diinun si waa islaamihi laa yuhmadu an illahi wa bihi nujaddidu ndeysaan sëñ Tuubaa bi mu ne bëreet alaaj asen ñeent dañ koo dar ñu naan al aqwiya wal agniya wal umara wal ulama ñeent ñii dañoo dar sëñ Tuubaa ñi naan al aqwiya ñoo njëkk ni bëreet mooy ñi am ndombal tànk ñi yàlla dénk doole ban def ni ñoom rek ko am ni ko ñun la yàlla dénk doole danoo bëgg lii ngay woote nga teg ko bu ko defee loo bëgg rek ñun mën nañ la koo taxawal mën nañ la cee jàppale ndax nag doole ñun la ko yàlla dénk sëñ Tuubaa xool leen ba yàgg ni leen lastu axaafu durra xalqin baadama fa wattu umri ila rabbi sama ndax ad durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaan ñoo ngi arrière mooy sëñ Tuubaa di leen wax ne lastu axaafu rus na maa ragal durra xarxan lañu ko loru ku ñu bind baadama ginnaaw ba nga xamee ne footu joyel naa umri sama mbir yi ila rabbi sama jëmale ko ci koy borom asamaan ndax wóoram ni man sëñ Tuubaa ab durru lor wan na fa ak njëriñ ci yàlla mina rahmaani ci yàlla rek la mën a bàyyi koo daal ni laysa ñaari yëpp benn mënu cee bàyyi koo daf ko tasnis sa laysa la wax waxul laysa am na alif ci kanam alifu tasnis la laysa minal biidaani wa suudaan nee na lor ak njëriñ benn mënu ko mën cee bàyyi koo ci nit ku weex mbaa nit ku ñuul moo tax loola boo ko déggee dëgg doo yoxi xa ngir pexem nit doo yoxi xa ngir kenn Sëñ Tuubaa nee na lor ak njariñ ci yàlla rek la mën a bàyyi ko nit ku ñuul mën la koo teg nit ku weex mën la koo teg ñooñu daal di arrière ñu naan al ulama ñëw dar ko mooy borom xam-xam yi ñi am xam-xam te defe ni ñoom rek ñoo am xam-xam ni ko ñun xam-xam ñun la ko yàlla dégg du ñu bëgg nga ni pat luñ tracé nga ànd ak ñun Sëñ Tuubaa di leen xool ba yàgg ñu leen inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funun ñu leen inna allazi ndaka waa ji nga xam ne lam yaxsha ragalul rabbal alamin kii borom ndi fi kooku laysa bi alimin amul xam-xam wala afnal funun donte jeexal na fànn yi xam-xam yëpp ñu leen yéen gis naa ni jàng ngeen ba dégg ne am ngeen xam-xam mais yéen amu leen xam-xam parce que seen xam-xam bi ragal yàlla lalu ko ñooñu arrière ñu naan al aghniya daal di ñëw mooy ñi riche ba def ni kenn ëppalewu leen mooy richesse yi ñëw ni ko dañoo bëgg bu fekkente ni alal rek nga bëgg mën na la ko xëpp mbooleem looy xëcc ak di ko wote nga teg ko ci suuf te nga tas sa mbooloo bi loo bëgg ñu jox la ko Sëñ Tuubaa xool leen ba yàgg ni leen yeddi lim muxnin karimin naafian samadin laa li darahimi tati min sulaytinin ni leen sama loxo bii rus naa koo tàllal di ko jëmale ci seen dërëm yu bon yi yéen nasaraan si daan ni man ki may tàllal loxo mooy yàlla suñu borom tabaraka wa taala dina ma jox ba ma doyal bàyyi Cheikh man bàyyi Cheikh Saliou Mbacké te du ma saalit mukk yeddi li muxnin karimin naafian samadin laa li darahimi tati min sulaytinin ñooñu arrière fekk suñ borom génnug Sëñ Tuubaa dogal bi suñ borom mi ngi ko jaarale ci Leclerc ak Marilyn gouverneur bu Ndar ak commandant bu Louga ñu ko doon convoqué jotagul ndigal ci suñ borom Sëñ Tuubaa si ñeseen bi muy jot ndigal ci suñ borom daa dëppoog bataaxal bi ñëw gouverneur bu Louga daane Leclerc Marilyn ni ko néew ko bu ñëwut dinañu ko jël si mais bi muy jot ndigal fajaru gaaw la ko sa borom ni sa néegu bopp yi daggan la tuma ceew nga fanaan ci fekk mu yónni maam Cerno Ibra Faati mu yóbbu lettre bi mu bind gouverneur ci Ndar kenn du Cerno Ibra Faati maam Cerno xoolal jamono jooju ay xonq nopp nekk fi ay tubaab maam Cerno di dar bu ñuul ay atam bariwul ci zahir mu sor suñu garambu bi yi nga xam ne tubaarkàlla
waxuma la yii ma sol nii de grand boobu yooya war a jàkkaarloog gouverneur général ca Ndar maam Cerno bi mu demee Ndar bi muy jox gouverneur lettre bi daf ko jox ci xorma ci respect mais gouverneur daa xaw a xoggal ko mais li gën a yéeme mooy interprète bi li gën a yéeme mooy kii gouverneur daa toog ñaari interprète séq ko maam Cerno bi mu ne yónni ci bureau bi li mu njëkk a laaj mooy yéen ñett ku ci gouverneur gouverneur ñaar ñi taxaw ñëpp ñoom nit xàmmeewu leen gouverneur xaw a mer tuuti parce que lu jiitu muy dugg ci bureau bi sax am na lu jiitu muy dugg ci bureau bi am na bruit bi am ci bunt bi parce que dafa ñëw ki mu fekk ci bunt bi dana ko da ngay foq sa mbaxana dindi sa kaala gi doo ko dugg maam Cerno ni ko yii nga wax benn du ci am te dinaa dugg ndax man ki ma yebal moo xëy ni ma baa ba xëy ni ma bàyyil bruit bi mu baree ñu yónnee ni loolan la ñu ni bu dul maaraab bi ngeen di woo kon ko taq ci moom la gouverneur nan ko bàyyi mu dugg bi maam Cerno ne yunn ci bureau bi fekk gouverneur toog ñaari entreprise séq ko maam Cerno daa ñëw di leen yéen ñett ku ci gouverneur xaw a mer ni ko xanaa boo xoolee ki ci gën a kawe chaise ëpp ci grade nga war a xam ne mooy gouverneur maam Cerno ne ko man xamee ma gouverneur man ki xëy ni ma baa ba xëy ni ma bàyyi laa xamee te mooy Cheikhul Khadim sama kilifa ko ku ci gouverneur yéen ñett gouverneur doo dëndam ni ko maay gouverneur maam Cerno Ibra Faty jël lettre bi jox ko ci respect daan ni interprète bi mooy ki koy làppatoo ni ko nil kii nil gouverneur nee ko nag du moom laa ragal du moom laa respecté ba tax ma jox ko lettre bi ci respect mais xattu yaddi axil kabir mbindal loxom sama mag ji di Cheikh Ahmadou Bamba moom laa ormal ba tax ma jox ko ci respect mais du ju moom ji gouverneur jaaxle sama maam daana ma wax ni ma xanaa xamu ni tubaab bi maam Cerno lañ gënoon a ragal ci Sëñ Tuubaa parce que dañoo jëflanteeg maam Cerno premier acte lañ jëflanteeg maam Cerno gouverneur di jàng lettre bi gis Sëñ Tuubaa bind ci ni loolu la waaye wax ci man lu dul jaamu yàlla laa liggéey ak sunna Seydina Muhammad xamal ne dara du ci dëgg ni ko te yow moom mu ñuy yooyu borom Ndar maa ngi lay xamal ni képp ku nekkul ci ndigalal yàlla nekkul ci sunna Seydina Muhammad rasulullaahi lépp lu may woote dara ba suba ba ngoon dara am ca bind ci suufu lettre ba wallahu ala ma naqul wakil al imdah Ahmad Bamba Xadimal Mustafa maam Cerno daa génn ci bureau bi rek réer bureau gouverneur ki mu njëkk a dajal daf ko nax tegtal ko yoon wu jumul fu mu jëm moo tax Serigne Touba yàgg nañ koy xeex Sëñ Asan mais kenn mosu koy xeex ba réussir ci barke Serigne Touba maam Cerno ki mu njëkk a dajal daf ko nax tegtal ko yoon wu jumul fu mu jëm maam Cerno tegu ci yoon wi fekk Serigne Touba mos na ko ni Cerno booba ci waxin ay tut tànk lañu yàgg na mu ne ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko bis booy dox ci àll ba réer siggil xool ñett bi di yooy làng fu ñu mën a nekk rek nit moomu fanaan lañ tiim parce que almul falak ni ko def almul nujum war nañoo xam loolu ba ci ñii di dugg ci géej gi dañ ciy xam dara léeg-léeg ñu jël seen catal gaal gi rek kanam gi rek jam ko ci benn biddiw wutali foofa maam Cerno fàttali ko wax jooju rek siggi xool ñett bi di yuy làng jëm ci yooyu fat wi di rëppatal di rëppatal ba dégg dëndub sëñ Bamba bay riir war a mu dunyaaya war a mu diine war a mu oxraaya wasat bi kii nii maam Cerno ne danga ci kër gi dégg sëñ Bamba naan Cerno ak seegul mun na ko maa ngi nii sëñ Tuubaa ne ko Cerno la ma doon wuti ci xilootu Daaru Salaam suñu borom may na ma ko Cerno suñu borom may na ma wéetu ko wax jaam yàlla mooy kan ni ko ana Cheikh Modou Moustapha ñu doon woo Cheikh Modou Moustapha mu ne ana Cheikh Modou Fadal ñu woo Cheikh Modou Fadal Mbacke mu jël loxoom day yoram te ko ci bopp Cheikh Modou Moustapha Mbacke jàng surtout Baqara ba mu jeex jël loxo càmmoñam teg ko ci bopp Cheikh Mor Fadal Mbacke jàng surat Al Imran ba mu jeex leen dim leen dénk naa leen yàlla ak seen bàyyi Cerno takkalu façon woowu ñuy wax awnullah daal di teg tànkam ci dëgg ñu façon daal ni bismillahi mujriha toog ca diggu façon daal ni bismillahi mursiha gëdd fas yu génne Mbàkke baari ndeysaan mu rëppatal fas yi dox juróom-ñaari jéego mu ni nikk laa bi fas yi gestu xool bunti néeg bi xool pujji néeg bi daal ni kuy génn boo bindul dat ba dañuy jàpp ne ba ngay dem àndoog sa sago daal ni xarajtu yawma sabti thamina ashar li xidmatil muxtaari fi shehri safar rëppatalaat dox juróom-ñaari jéego daal ni bu kuy génn boo bindul dëkk ba dañuy jàpp ne ba ngay dem àndoog sa sago daal ni min daari tuddaa bi Mbàkke baari bi isni xaalixi bara yàlla baari gëddaat fas yu génne Mbàkke baari loolu fukki fan ak juróom-ñett la am ci weeru safar yu ñu nekk tubaab bi topp ko mu naan wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini shimali yaara jaay ko dañuy tubaab yi di yéen a ma escorté mais man ahlu badr kubra ñoo ma escorté leen ki taxaw ci sama kanam mooy Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ki taxaw ci sama ginnaaw Seydina Umarul Xattaab ki taxaw ci sama ndeyjoor
Seydina Ousmane ibn Affan ki taxaw ci sama càmmoñ Seydina Ali karamallahu wajhahu ki taxaw ci sama kanam nag téelaa bi fas gi muy Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya rajaay ko nii Cheikh Abdoulaye Mbacké daan wax ni Sëñ Tuubaa ñaan gi fa mu ko doon ñaane amin gi gën a yomb ci ñaan gi ku ko waxal nekku fa woon fekk Seydina Muhammad ni ko doxal man maay taxaw ci sa kanam ak sa ginnaaw ak sa bëj gànnaar ak sa bëj saalum bu ragal dara ci ay lor Sëñ Tuubaa daal koy bind daan ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man wallahu lahu xijaabi maanian min a darar suma lahu qaala imshi laa taxsha al garar imshi fi'lu amrin la mooy doxal bu ragal dara ci ay lor yow Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa rëppatal fas wi Jeewal la njëkk a daje ak tubaab bi parce que boobu gouverneur bu Ndar yónnee na renfort ngir ñu jëli Sëñ Tuubaa boo demee ci Irwa am na dem bu Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana def naan faltaqiyaa naxwa Jeewal aw ànd Jeewal Jeewal la njëkk a daje ak tubaab yi foofa ci Jeewal Sëñ Tuubaa moo wax ni au lieu que ma ne naagu naa ni Iblis mënoon lu ma dara mais nee na Iblis ci boppam moo yuuxu ca kaw naagu ni man Sëriñ Tuubaa mii daal mënalu ma ko dara ñu ne ko bindal mu ne ay yessa minnillahu inda jeewal iblisa isnaadituhu bi yaa wali daani inna allazi mahaliqa a jeewal lahu nidaai muqinan bi yaa wali daani billahi faaraqtu nasara jeewal wa gayrihi qat an bila tanawal Sëñ Tuubaa giñ na nee na ba ma neexoon wàññi koo jeewal fa laa taqare ko nasaraan si ak ñu dul ñoom am kéemaan lu doy waar lu am jeewal mooy bi ñu demee ba sëriñ bi ittewoo ndox dafa am ko ñuy wax sëriñ Baññi Njaay ñu gën koo xam ci Baññi Xujja bi sëñ bi yittewoo ndox dafa yor lu mel ne ab ndab bëgg ko ci defal ndox nes tuuti rek am ko daggee ca gejj ga kooka la muy wax ñoom dégguñu ko ñoom it dégguñu ñoom kooku it déggut ñoom li ñuy wax mu defal leen ndox ba nu doyal ban sël mu ca jàpp ca naan ca ndox ma des kooka demaat yoonam wala karaama la Cheikh Mouhamadou Diop Dagana nee na loolu karaama la waaye Sëñ Tuubaa moom yooyu yëpp am ak yeneen ni mu dund tudd ko karaama Sëñ Tuubaa nee na karaamaam daal boo ko bëggee gis miracle am nee na demal ci mbindum loxoom karaamati xattu yaddi fii xidmatil muayyadi wa jaadali bil afyadi allahumul karimi Sëñ Bàmba nee na sama karaama boo ko bëggee xam demal ci sama mbindum loxoom xam nga lan moo tax sincère xasida yi damay profité daa am sax émission spéciale boo xam ne xasida yi laay waxtaan ndax dafa doon la doy waar lool mais dafa am lu Sëñ Tuubaa wax doon na sëkk ci ñoo xam ne xasida yi karaama la doon na sëkk karaama mooy Sëñ Tuubaa nee na li muy bind ci xasaayid yi mi ngi ko toxalee ci lawhul mahfuuz ñu ne ko bindee mu ne kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiihi nabiyun yaqilu nee na sama xasida yi maa ngi ko toxalee ci lawhul mahfuuz lawhul mahfuuz mooy ëllëgee suñu borom ja mais li yéeme mooy nee na léeg-léeg góor yàlla dina xool lawhul mahfuuz gis lu ma bind ci xasida yi mu ne Sëñ Tuubaa kat li mu bind fii la ko jëlee ci lawhul mahfuuz waaye nee na léeg-léeg mu xool lawhul mahfuuz nag li ma bind du ko gis ndax du xam fu ma ko doxalee ndax nekkul foofa ñu ne ko Sëñ Tuubaa fu mu ne mu ne suñu borom xalima gi muy bindee l'encre gi li mu yàbbeegul Sëñ Tuubaa nee na dama cee toxalee di bind. ci télévision laa ne. dama bëgg li may wax ñëpp dégg ko. waxi Sëñ Tuubaa laa leen di wax. nee na góor yàlla gi léeg-léeg mu xool lawhul mahfuuz li ma bind du ko ca gis mu ne lii de gisuma ko ci lawhul mahfuuz te xaw ma fu ko Sëñ Tuubaa jëlee Sëñ Tuubaa nee na boobu maa ngi ko toxalee ci xalima suñu borom nga l'encre ga lam yàbbeegul dama cee toxalee ñu ne ko bindal mu ne aktubu naaqilan min lawhihi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin Sëñ Tuubaa nee na aktubu damay bind naaqilan di toxalee min lawhihi ci lawhul mahfuuz ñu ne ko ndax ca ngay mu ni déedéet wa min qalamihi xalima ak suñu borom ga lam yàbbeegul dama cee toxalee man Baye Cheikh Sall Mbacké di bind wa fi xurufi lam amin nee na li ma la wutaleeg nit ñu baax ñi mooy ñoom nee na dañuy ñaan yàlla dóor leen a may waaye Sëñ Tuubaa nee na man wajaxal joo gis am na ba noppi ndax yàlla moo ma suñ borom daf may may ba noppi doon na ma ahmadu lii may naa la ko waaye ñaan ko ñu ne ko bindal mu ne maddaliyal xusna wa maddali zeyd man li yaqul haka qablu ma diyet nee na yàlla daf may may ba noppi doon na ma ñaan ko waaye may naa la ko moo tax wajaxal yi nga gis yëpp am na ba noppi yëpp am na ba pare xam nga fi mu toll nii seesan bala laa joo jàpp nga nekk ci àdduna ñuy tudd Sëriñ Tuubaa ak kaweem gi ba nga ne naa faatu dem àllaaxira gis nga nii yàlla def Sëñ Tuubaa bu la naqaree ba nga dee boo faatoo ci la lay jooy di gën a jàppee ndax Sëñ Tuubaa nee na yëkkati ko ni ma ko amee ci àdduna ni ma koy amee yamal xiyam a gën a foor nii ñu tuddee turam bu la naqaree ba nga ne naa faatu boo deewee buñ la suulee ci biir bàmmeel da ngay tëdd ñi nekk da ngay dégg ñu tëdd ci armée yëpp naan bamba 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 barke Sëñ Tuubaa nee na ni ma amee yëkkati ko àdduna ni ma koy amee yamal xiyam a gën a foor ñu ne ko bindal mu ne la xaaza
Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra wa isbatan wa xayr rasul. moom de xanaa lu mu wax li bind na ko kon. lu mu wax bind na ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Asan damay wax ni loo wax ci Sëriñ Tuubaa ñun la foo ko teg nga naan damaa dégg di wax. loolu jóge na fi. kon daal Sëñ Tuubaa loo ko waxal bind na ko ci lu baax. loo ko waxal ci lu baax jëf na ko mbaa mu bind ko. yow koy wax yaay waxi ba def effort. yaay def effort ba loo wax ni fii laa ko teg. waaw. Sëñ Tuubaa nee na la xaasa am na. Abdullahi jaamu yàlla bii xaadimu rasul tudd xaadimu rasul. duniyaa fii ñuy dund ci àdduna. waxuraa ak alaaxira gën jëm. asmatan kawe goo xam ne dootul suufa ba ma ko waxee rasul ak lu mu ñaan yàlla defal ko ko. te kenn mënoo ci dara. Sëñ Tuubaa nee na nit rek laay jamonanteel muy danga dangay ci man. waaye nee na luy jinne tey jullit tama jamonante yow ci man mii nga jébbal. ñu ne ko bindal mu ne bi yata'allaqa allazina aslimu min jinni asi duna man lam yuslimu. kon Sëñ Tuubaa nitu koy gam-gam leeg keneen waaye jinne du ko def. fi ne Cheikh Maam Samba Diarra Mbaye dafa wax ni bul tëkkalee te kenn nag doomi jaare ji ndax xaraam na ak tëkkaleem tey fii ba gànnaar daal ni bul tëkkalee kenn ak Sëñ Tuubaa daal ni tëkkale ko njeyte la te bon ko enquêté gis lu tax ñu suufeel ko lii wax leen ko gànnaar nee na koo tëkkale ak Sëñ Tuubaa rek yaa ngi koy jay buñ enquêté rek gis lu tax ñu suufeel kee maanaam enquête xool sëñ bi mbooloo mi jumaa ji dëkk bi rek gis lu tax nga xeeb kee daal ni xasub jullit daganul te koo tëkkalee ak moom xasef nga ko yay naa leen ba gànnaar kon Sëñ Tuubaa nii ko yàlla def nan ko banoon rek tey waxtaane mbaaxam gi ak jëmmam ji waaye Sëñ Tuubaa waxoon na fii ni nee na ku ngeen gis gémmiñam di génne laa ilaha illallah bu leen ko def noonu yoonu murit nag moom ak may Sëñ Tuubaa yi kënam la jëm ma tënk la ma résumé la lenn rek mooy dafa am loo xam ne l'islam da koo baaxoo mooy boo tàmbalee ñu naan du dem Seydina Muhammad moo njëkk a yëkkati loxoom yàlla ne ko wansir ashirataka al-aqrabiin wóol ñi la gën a jege ñu ne du dem mu dem ba yàlla ne ko fas bi ma tu'mar wa a'rid mushrikiin ñu naan du dem Seydina Muhammad dem ba génne Makkatal Mukarram ñu ne ko génnal dëkk bi nga dëkk doonatoo fi dara ñu naan du dem mu gàddaay dem Madina ñu naan du dem 632 njël Makka génn àdduna ñu naan du dem Sëñ Bamba tam yëkkati loxo 1895 ñu ne du dem mu génn Mbàkke Baari ñu ne du dem mu jaar jeewal jaar kokki jaar Louga noonu ñu naan du dem mu yendu Louga ñu naan du dem mu jilee fa salaatu asri ñu ne du dem ànd safinatu bi xayri usri ñu ne du dem mu sëlmal fa tàbbi gaal gi jëm Ndar noonu naan du dem muy sabandaay ab jant mbaa weeru Badar ñu naan du dem mu dem Ndar ñu fay bañ yàlla buur la ñu naan du dem mu ni xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ñu naan du dem Sëñ Bamba dem Ndar def Ndar weer ak lu teg ñu naan du dem mu embarqué fi bis bu alxamis jëm si Dakaaru ñu naan du dem fekk daa nekkoon ci ak koor ñu ne du dem bi mu dikkee ndogu lañ ko préparé muy néeg buñ installé ak ay paaka ak rab ak jaasi ak luy gaañ ñu bu ma ko ci néeg bi ñu naan du dem biñ ko bu ma xëy ci néeg bi rab gi ko jëm bëtt daal bi set ci tànk yi dara ji tuur fi ñu naan du dem soxna jaar bi su ndeyam fekk ko fa di ko ñaax ñu naan du dem Seydina Muhammad di naan ko xalaatal saxaaba yi naan Hamza ñu naan du dem Sëñ Bamba génn ci néeg boobu noonu ñu naan du dem mu naan isa zakartu zalikal mabita ñu ne du dem mu ni wa zalikal amina wa sabuta ñu ne du dem mu ni taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin zaba an limaahi ñu naan du dem mu ni bu ma xalaatee néeg bañ ma tëjoon ci Dakaaru du ma bëgg loolu jël ngànnaay xeex ak noonu yi waaye duma ko def ñu naan du dem mu embarqué ca bato bi naan Cap-Lopé ñu naan du dem mu dem ci réewi congolais yi ñu naan du dem 1895 ba 1902 mu ne ko ci loxol tubaab bi ñu naan du dem Sëñ Bamba ñëwaat Sénégal ñu ne du dem ñu jëlewaat ko Sénégal yóbbu ko Mauritanie ñu naan du dem naare di jébali ci moom naan yaa xëyti xanaa kii du wolof mbaa buy wolof mi ngi jommal naari gànnaari ñu naan du dem 1912 ñu yóbbu ko Njaaréem ñu naan du dem ba mu demee Njaaréem 1915 ñu signé benn décret ca Paris bu ko fal mu doon communauté consultative bi yore mbiri jëriñ ci Afrique sowu jant mu gàntal ko ñu naan du dem 1919 jox ko médaille chevalier leçon de la d'honneur mu gàntal ko ñu naan du dem 27 Sëñ Bamba wàcc liggéey ñu ni yooni fay na dootu dem Cheikh Modou Moustapha toog ci jël bi 1927 ñu naan du dem Cheikh Modou Moustapha xëcc raay bi jël ko Jurbel indi ko Touba ñu naan du dem Cheikh Modou Moustapha fondement jumaay Touba ñu naan du dem Cheikh Modou Moustapha wàcc 1945 ñu naan du dem Serigne Fallou Mbacké toog ci jël bi 45 ñu ne du dem mu xëcc xéewal biir Touba ñu naan du dem 68 Serigne Fallou Mbacké wàcc liggéey ñu ne du dem Cheikh Abdoulaye Mbacké toog 68 ñu naan du dem mu raxas biir Touba gépp ñu naan du dem 89 Cheikh Abdoulaye Mbacké wàcc liggéey ñu naan du dem Cheikh Abdou Khadre Mbacké sama turandoo toog ci jël bi 89 ñu naan du dem 90 mu wàcc liggéey ñu ne yoonu fay na dootu dem Cheikh Saliou Mbacké toog 90 ñu ne du dem mu woote màggal Touba 95 mu dàq 90 ñu naan du dem mu dem ba l'an 2000 mu màggat moom mu woote màggal mu dàq 95 ñu naan du dem Cheikh Saliou Mbacké wàcc liggéey 2007 ñu ne kon doomi Sëñ Tuubaa jeex na dootul dem Alaaji Baara Fallu toog ci jël bi 2007 ñu naan du dem Alaaji Baara ñëw fii palais présidentiel bii julli fii julli juróom ba pare Touba gépp mu taliwaat ko ñu naan du dem Alaaji Baara
Fallu Mbàkke wàcc liggéey ñu ni yoonu fay na dootu dem sëñ Sidi Muxtaar toog ci jal bi def juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa ñu naan du dem mu def jumaay Tuubaa juróom-ñaari soorool ñu naan du dem mu wàcc liggéey ñu naan yoonu fay na dootu dem sëñ Muntaxaa toog ci jal bi yàlla fi yàgg loo ci wér nee na maay Baay Faal bi daani leen mu sëñ Tuubaa newoon na leen Muntaxaa wajadu fi Ndakaar zikran bii xat ko kubel makar yàlla fi yàgg loo ci wér mooy Baay Faal bi mooy murid saalix bi sëñ Muntaxaa nee na ko dem ma dem ko demul ma dem sëñ Muntaxaa yàlla may nu mel noona la ndaxte ku na mel doo foto doo digle ku fo yal na sëriñ bi dimbali seexam yi nag te dimbali murit yi gépp dimbali ba xam ni kenn du mooy du fo lii rekk lay fexe ci nun nde soxlawul dara ci nun lu dul nu def murit yu gën yu kenn dul seeru ñu fo moo tax mën naa la yàlla na am li muy mébét ci nun nu am li nuy mébét ci moom itam kon lépp jag te kenn du fo murit bi yow yaa ngi ni le sab sëriñ it mi ngi ni le